defar yoon waye mën nañu jëm ñi créer ay passage yu ndaw pour nit ñi mëna jall loolu mo ñu fi indi tay gis nga amna fi ay parents ay mag ay xalé ay ndaw yépp ñu ngi fi xam nga ci kaw loolu luñ ci mën moy communiquer buñu communiquer tam amna ño xamne ñew nañu wallu alhamdullilah ñu wallu ñoñu exemple bo xolé tracteur yu nek fi maire commune bi ñoo nak mëna ñu cëta mo ñu ko def dañ ko wo mu ne na participer ci tracteur ak ay yeneen matériel maire tamori bi tam wo nañ ko yone na conseil on bi fi ñew na fi def na ci lu ci ak tamit maire signal wax nañ ko tamit def na lu mu mëna mota ak yeneen ak yeneen ak ñeneen def nañ ku nekk def na li nga war parce que c'est un combat de la population combat on el ka wala combat ben mec combat ñepp la ñepp lool la parce que yone bi gis nañ ki yone bi auto yi duñu fi romb danaka auto yi dañuy def tour bi te tour bi dañuy fay double luñ doon fay te fay bobu non man el ka mën na ko fay suppose mais sama mak wala sama mam wala sama yaay wala sama nit yaay mën ko fay parce que dafa cher ak activité économique bi dafa taxaw ak leneen ak leneen dafa taxaw parce que faute de yone fu nga wara def 30 minutes nga nan fa def 1 heure de temps wala 2 heures de temps lool metti na lool mo ñu andi tay rassembler wu fi onté jeune yi bonne volonté ñu gëreem ñep wa commune tangoy bari nañ fi lool lool ma won niki foñi du signal foñi ñep la ñep mom non wa garage ñu fi représentant président ki garu tier bi ñu fi son production deuxième vice président parce que won nañu président karamba mu nañu nañu yebal ibu won nañu ibu misra ñew na fi depuis fajar mu ngi fi mo liganté woté ba tax ñu nek ci ligéy bi motax ñun lañu mëna am moy wax président de la république né ñun soxla nañu yoon tay mom moy président ñep c'est le président de tout le monde ñun foñi nak bokku nañ kaas Sénégal ci bokku bobu non ñeneen ñuy gis seen bop ñu gisunu suñu bop parce que luñu wara wax ta fa bari mais suñu tay raison principale bi moy yoon bi nañu défar yoon bi ñun dinañu gorgolu suñu bop ba développer ci yeneen aspect yu bari parce que nañ def ay investissement personnel ay investissement privé mais tant que yoon bi amul mënuñu def lolu day metti trop ci ñom motax ñuy gëreum ñep ku nekk touram ak santam ñep ñu fi jotta ñew jappalé ñu ci liggéey bi mais ñu ngi wax présent bi ngir yalla rasoul mu jappalé ñu mom lañ fi am mom moy le président du Sénégal mom lañ interpeller ci kaw ñom.